yaaya war na ci moom wax ko waaye kon noo ngi jéggulu ci kàddu yi. bi nu santee suñu borom teew ci jataay bi dikke fii ci ndigalam lépp luñ ci jaamu saa borom nangul na ko di ci dellu di fàttaliku seen wayjur bu tedd wa nga xamal ni da koo jëloon muy ab liggéeyam ci liggéeyam wayjur bu tedd muy Seexul Xaddim muy ñaan saa borom waxtu wuñ ko tàmbalee moom ma ko njëkk a tàmbali ba nun ñi ci nekk ak fu mu fi yem ci àdduna rek xéwal gu ca am saa borom dotti ko ci moom ak mbooleem waa kër Sëñ Tuubaa te tas ñu seen barke. mi ngi lay nuyu di sant ci li weesu di leen xamal ni moom lim leen di wax waxtu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa la jëw leen di ci kër Sëriñ Tuubaa waaye seen taalibe la ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi mu wax ni kon fépp fun toog wala nekk fa nuy fàttaliku suñ jàmbaar jooju nga xam ni lu mu mës a yëngutu wala lu mu mës a jóg di ko wax lislaam a tax ma di te suñ jamono ji dem naa dem ba mel ni du fii rek waaye àdduna ngir mu dellu ginnaaw te baatu lislaam moom kaw rek lay yëkkatu kan ñi ñuy tudd njabootu Sëñ Tuubaa baneen doxin bu ñuy dox woo xam ni dana wóoteeg ñii jamono ji ndax Sëriñ Tuubaa kat njàngalem ma du raaf ba mukk bind na bàyyi fi nu nekk ndo fekk moom ñuy wax ñuy dégg ñu jëf ñuy gis kat bu ndee jamono nit ñi bëgg a soppi jamono xeebal liggéeyam bi bëgg ko woyofal kilifam gi nun war nañu am nun doxe ca noona te nun ñëpp ñi nga xam ne ñu tudd ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa noo war a jóg ca loola fàttalikuwaat mag ñi xam la mag ñi doon doxe ñu di ko jëfe te xam ni saabaram cër bi mu séddoon Sëriñ Tuubaa ku yàlla bind mënu koo dindi kaw rek lay jëm te mel na ni am róor ngi bëgg a am róor ma mel nag yéen ñi fi nekk nga xam ne yéen Sëriñ Tuubaa nañ leen ci may dimbale nun taalibe Sëñ Tuubaa yi mooy delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa yaraat gone yi delloo leen ci daara yi ñu wéy ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ndax léegi nii rek bala nga tàmbali alxuraan ñuy jàng xaseet goo xam ne buñ ci tënk ko rek lépp dina baax mooy xuqaa kon sëriñ bi wax ci du mën a gudd mooy mboolem ku fi mas a jaar ci waa kër Sëñ Tuubaa yi muy góor ñi muy jigéen ñi njàngalem Sëñ Tuubaa rek leen wone firnde la ci bis bii nga xam ne ak kër gii ni mu soree ak ñii fi daje loolu lépp njàngalem Sëñ Tuubaa lay wone ñi nga xam ni sëriñ bi leen fa bàyyi ñu sax ci loolu ndax sëriñ bi day amul tànkinam la am ku gis dëkk bi nii muy doxe jàkka yi waxtu wu nekk ñay jàng alxuraan ña nga fa ñay jàng ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi ngeen di war a jàng soo ña nga fa waaye dafay mel ni loolee nit ñi dañ ko xamagul ndax man jàpp naa ni Tuubaa fu weeru koor jote war naa wóoteeg mbubbam mu neen mbubb bis boo xam ne bokk ak moom war nañ fu weeru koor duggee bu jant bi soo ba kere 5 heures du matin di jot dëkk bi ku fi dikk xam ni dëkkub lislaam la te loola am na ñu koy dundal jàkk yi waaye mel na ni taalibe bi yëgguñ ko ba léegi kon noo ngi dolli suñu bopp di leen dollee ñaax ci ñi ma ko war a wax nu dollee góorgóorlu sëñ baa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdu wa shukru maan lillah ala nabi waladi abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain mbokk yi ñu ngi leen di ziar ci barab bu tedd bi ci kër gu tedd kii di suñu maam soxna Maymuna Mbakke ci weer wu tedd wii di shahru ramadan mubarak ci njaboot gu tedd gii mu fi bàyyi te ñuy dundal
li mu fi bàyyi woon ci lu baax lépp di ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwén comme ni ñu ko baaxee defee di tàmbalee cant gi ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbakke xalifatul aam li tarixatil muridiya di ñaan yàlla guddalu fanam ba mu àggalee naalu magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak wajuram yu tedd ya tàmbalee ca Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Saliou Mbakke te mu àggale naal yooyu te nu fekke ko ànd ko ak moom Sëriñ Cheikh Bara ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu googu nga jottali mu jóge ci moom jëm ci fu mat a jëme muy fii ci njabootu soxna May gi sunu maam soxna May ñoo ngi koy fàttaliku waxtu wu ne du jóg ci sunu xel mukk ndax lu mu liggéeyal sunu borom ci wajuram wu tedd wa di Xaadimu Rasuul ndax ni Sëriñ Tuubaa jëkke ci tur yu baax yi nga xam ne day mel ne dañ ko ko dencaloon muy muridullaahi nga xam ne mi ngi fi woon Xaadimu Rasuul mi ngi fi woon mu jël ko Tuubaa mi ngi fi woon muy turu dëkkam kon mu mel ne turu boppam turu ñoñam ak turu dëkkam daf ko gën leen ñépp noona la soxna May tànne guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul qadri mu féetewoo ko te it ñépp féetale ko ko ndax la mu ko jaraloon loola moo tax daf nu daan yebal fii man ak Serigne Cheikh Abdou May ne dem leen ci sëñ Modou Mahfous ngeen jàppale ko teraanga ya bu fa dara des nañ séddale lépp loola du jóg mukk ci suñu nopp yi kon alhamdulillahi rabbil alamin li mu fi bàyyi woon mën naa ne bu doon ndima mën nañ ne yëbbul gàkkul deful dara te ñu ngi koy sàmm te tey jii ku fi ñëw da nga xam ne bu ko bàyyi woon ci fukk yóbbu nañ ko ci fanweer kon nag waru garam def na ko jóge fu baax ci Xaadimul Moustapha boo ko toppee muy law ba ca waa kër Maamoor Anta Sali ca déggoo gañ déggoo woon kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp nga jàll ba ca maam maaram mu jaar ci moom mu donn mbaax googu wéyal ko ci njabootam fexe ba njaboot ga di wéyal loola ba jëmm ja rekk a fi teew waaye jëf ja ak xalaat ja ak pastéef ya ak yéene ci Sëriñ Tuubaa lépp tey la gën a dund kon alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Modou Mahfous ñu ngi la ciy sant bu baax nga jottali cant gi sunu bàjjan soxna Bali Mbakke ak sëñ Cheikh Abdou ak njabootu soxna May gépp góor ak jigéen mag ak ndaw waxtaan wi tey Sëriñ Xaadim Silla kenn ku ne xam na ko ci pastéefam ci bokk ak Sëriñ Tuubaa d'abord kon ak niroo da ciy am kenn ku ne xam ko ci xam-xamam ak pastéefam ak i jéegoom nga xam ne jéego bu mu jéggi rek lu baax ko tax mu jóg kon moo nar a def waxtaan wi tey xam naa ci moral ak éthique te loolu ku ko tudd da nga tudd jikko ndax suñu jamono yi tey jii dafa dem ba yàqu mbir nag bu fekkee la fa gën moo nar a yàqu day jar ñu leeral la ko yàq lan mooy cause yi te xam naa ne dana ci ñëw bu baax ndax boo dee xool jamono ji ñu nekk da ngay tiit nga jàpp ne ñu jàpp ne fi mu jógee fii rekk la moo di am réew la yor njàng ma la yor culture ba aada ja la yor diine ja la yor liggéey ba nga xam ne dana ci am influence ak yàqu bu ñëwee foofa lay jaar kon yaakaar naa ne foofa la ñuy seet reeni la yàq yëf yi ñu seet racine mal bi ñu dagg ko foofu kon boo dee seet réew mi li ko séq ci wàllu culture ak aada dafay nekk waaye li ko séq ci làmmiñ woo xam ne dañ koy jëfandikoo ci suñu diine di ko liggéeyee mooy arabe ak français lu ci ne di loo xam ne dafa nekk bitim réew ñëw fi
sunu diine muy l'islam ci arabe la jaar sunu langue officielle di français muy ñi ñu colonisé woon mooy ñi nga xam ne wetu àddina ñoom la ñuy jëflanteel kon ñaari yooyu ñoo ñu seq lay yàqu donc foofu lay mën a génne kon bu fekkonte ne ak dégg la day mel ne foofu lañ koy seet ngir ñu mën koo sekki mbirum enseignement ñi fi jóge dem jàngi arab yi ñu ci bari buñ demee culture arabe la ñuy jàng du ñëpp nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax bu doon ñëpp tey boroom xam-xam yi fi teew duñ fi teew ñi nekk France it ñi nekk Occident aussi jànge fa ñooñu itam ñu ci bari culture occidentale la ñu jàng indi ko Sénégal loolu boo ko seetee ñoom kon ña jàng loola te xaw a bari te ne ci réew mi dañuy doon ay ñaari catégorie ci wàllu njàng mi te nit ki culture am langue bu ne day véhiculer culture ba nga xam ne moom la ëmb muy arabe donc di français yàlla baax na ba am na nag ñu fa jànge ji ñoo xam ne bañ demee lay diine lañ ca jàng ak la ca baax ci ñaari wàll yooyu yépp ñëw mu dëppoo ak li nga xam ne suñu mag ñu baax ña tàmbalee ci xaadimul Moustapha ñooña danañ mën a seen njàng moomee danañ ca mën a gis seen bopp muy xaadimul Moustapha bi mu ñëwee dafa fexe ba lu ci bari loo xam ne ñun taalibe lañ ca woon ñu nekk ca sëriñ ci méthode am ak pédagogie mu fexe ba àddina mu révolutionner pédagogie enseignement en général à travers les siècles mu révolutionner ko parce que képp koo xam ne dangaa mas a teg sa tableau di jàngale jàpp nga ne ñay jàng ñooy am même capacité intellectuelle Serigne Touba ñëw dindi loolu parce que bu fekkente ne langue ak ay ajoom ak ay yooyu yëpp ay convention la yoo xam ne day jóge ci lu ñuy wax ñu màndargal ko ci këyit def ko ci ay signes loolu du ñëpp ñoo war a mën a am capacité même bokk capacité man ko xam moom bi mu ñëwee képp koo xam ne am nga capacité boobu dalay jàngaloo ca wàllu googa ku ko amul mu def ay ishaaraat ay tomb ak i rëddëm yu tedd yooyee fexe ba jox la degré d'instruction boo xam ne day mel ne ka nga xam ne jàng na ca wàllu gële ca signe yooyee nga xam ne conventionnel la yéene yam maqaama ci wàllu gu ne loolu yaakaar naa ne njàngaleem te mu sës ko ci sooklu islaam loolu lu ñu mën a wone ci àddina la te lu mat a jar a gëstu la problème baaboo ngoogu posé nañ ko ñu explorer ko mën ko exporter su fekkee Sénégal amul lu bari lu mën a exporter day war naa mën a exporter la pensée de Cheikhul Khadim et l'enseignement de Khadim Rasoul loolu boo ko dee seet langue yooyee nga xam ne fañ ko jàng ji woon ñoom dafa génnaat ci wàllu média parce que kenn ku ne ci ñoom dafay mel ne dañu tenir en laisse ndax loolee jàng ci ñoom te ñuy véhiculer seeni culture média yi itam dañuy seet nu ñu ko programmer ba nga xam ne daañu fàtteloo sunu aada yi ñu daan def xëy na léeb yee ca la nga xam ne daana joxe ay notion jom notion fit notion mën a góorgóorlu ñu indi ko remplacer ko seeni cliché ay histoire Tintin ak yu demee noonu jaare ko feneen ba yàq bopp doomu aadama bi ba ci ñaari wàll yooyu yëpp kenn ku ne wut nga ay xanaat ay canaux ay chaîne de télévision yoo xam ne idée yooyee nga cay véhiculer pour gën noo mën a not ci wàll googa sur le plan culturel bu ko defee tubaab bi foofu la jaar ba lim waroon a mën a bàyyi fii ci colonisation bi mu jàpp ne perte de temps la parce que dafay bàyyi woon ressources humaines ay nit yoo xam ne dañ leen di fay ga di jógee feneen ak yu demee noonu léegi jàpp na ne média bi may na ko ba loola lépp mu dindi ko dootu ko fay ci ay wax dong lay jaar dana fexe ba jaar ci wax ji ba yàq sa bopp ba la nga xam ne administrateur bi mënoon na ko média bi dana man ñaaram mbaa ñettam taju ci sans coup férir du ci ñàkk ñaar dërëm
kenn ku ne xam rôlu média itam boo ko seetee rek ci publicité foofu ngay mën a expliquer média publicité da ngay romb loo xam ne baaxul santul yàlla ñu emballé ko emballage bu rafet naatalal la ko ci ay kaddu won la ko ci ay angle yu rafet a rafet a rafet xemeem loola ko bis ngay dox seetaan nga ko mu dugg ci sa subconscient ci sa biir yóor benn bis ngay dem ci boutique 1 an plus tard loola ne bëxër ñett yow nga daal di xool produit ya fa ne nga tànn ko fekk ba mu duggee ci sa bopp mat na at wala lu ko ëpp doon ca nelaw kon média boobu rôle la am kon aw xal la woo xam ne mën nañ koo jariñoo ngir togg ci waaye buñ ko jariñoowul ak xel itam mën nañ cee lakk mu yàq bi ba tax na média yooyu ci lañu jaar ci lu bare bari pour yàq jikko yi kon nit ki su fekkente ne da ngay yendoo yar nga bàyyi machine su tuuti soo xam ne li nga yendoo yar lépp bu jant soo ci ñaari seconde la koy yàq muy télévision kooku ñi yor média yi am nañu responsabilité énorme ci développement réew mi développement des mentalités ak dund doomu aadama yi ak seen sort bi ñu leen réserver loolu lu ci am solo la kon loolu dañuy daal di delloosi ci li nga xam ne kenn ku ne da nga ci mën a jaar da nga ci tooñ fayu ci ñu utiliser ko comme instrument boobu da ngay mere nit rek te léegi am na mere nit jël média neexal ka ca nekk mu jàllale la véhiculer une idée fausse boo xam ne pour nga man cee tooñ doomu aadama wala nga fayu ci te loolu am na ci bu baax a baax yooyu yëpp daf cee am moo tax ki nga xam ne dafa jàngi yor culture arabe kee jàng yor culture français fekk fi ki nga xam ne nag moom jàng na foofu ba ñëw te loolu lépp nekkul ci moom lu dul aw yiw ak bëggu réewam ak ñi nga xam ne jànguñu loolu day nekk terreau boo xam ne situation conflictuelle lay doon parce que bokkuñu bu média yi ñëwee da koy gën a mën a tasaare loolu kon ñu mën cee bàyyi xel jikko yi bari na fu mu yàqoo loolu dong moo ko yàq ñi nga xam ne dañ naan intellectuel lañu intellectuel ça ne se décrète pas nit ki day nekk intellectuel nekk jël de la hauteur ñu jàpp ne kii kat ci ni mu maandoo ay analyse am ak i hauteur de vue am danañ ne kii kat intellectuel la waaye am connaissance livresque ci jàng français nangam ak nangam xeeb ñi nga xam ne àgguñu ci sa niveau bu mel noonu su fekkee ne nga intellectuel wàll googu bu fekkee loolu la intellectuel amul njëriñ te mu bari ci réew mi ñoo xam ne dañ ne intellectuel te boo leen yóbbu woon ci masse populaire yi duñu leen xam duñu xam lañuy wax duñu xam nañuy waxee duñu bokk langage duñu bokk xalaat duñu bokk xel duñu bokk nañu gisee réew mi kon ñun ñëpp am nañu responsabilité ci delloo si xel yi pour wax yu yenn yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def ak jikko yu yàq yooyu ñu delloo si ko xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo fi newoon ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Sidi El Hadji Malick Sy ak ñu demee noonu lañ daan défendre moo di jàmm ngor jom lépp tënku ci lislaam te loolu bu fekkente ne delloo si nañ xel yi mën na noo roy ci ñoom ba loolu dellu si mbir nag boo koy saafara da nga cee gaaw balaa weesu ndax lu ne dafa am temps te lii su continuer ci proportion yii nga xam ne daf koy développer de façon exponentielle bu ñu yeexul ba pire lii dana am ci réew mi kon wàllu ñii nga xam ne enseignement Xaadimul Moustapha ak ndono li mu fi bàyyi ak ñu baax ñi li ñu war mooy nu sàmm ko nii ko ku mel ne sunu maam Soxna May sàmme woon te ñu koy perpétuer ba tey jii gis ngeen ni mu rafete ndax lii moo yor réew mi moo indi jàmm ji ndax dajaloo jàng alxuraan saafonte ci biiru mbokk wax dëgg yàlla dundal sunnas Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu ñoom loolu lañ xamoon moom lañ nàmp moom lañ donn te moom lañ bàyyee seenu njaboot kon ñu sax ci loolu
dem nañ ci sax ba jàpp ne une minorité moo jël en otage l'ensemble de la population ñu ne léegi sëriñ bi sañu la def politique sañu ko naam ndax ni ñu pratiquer politique ci Sénégal xastante saagante loolu sëriñ bi sañu ko mais politique action boo def boo xam ne daf lay gën a defarloo sa réew gën la sàmmloo sa réew pour que citoyens yi mën a dund ci bonheur kenn ku ne am nga droit ci dugg lu demee noonu ñu rafetal ko kon toog fële intellectuel sëriñ si amuñu droit joxe ndigal loolu ay wax yu yàqu la képp koo xam ne yaa ngi xeebub sëriñ naan waruñoo joxe ndigal te réew mi bu egsi fii ci jàmm mooy suñu mag ñu baax ñi lii ñu jàngal nàmpatal ko ba mu egsi ci ñun ngeen koy wéyal loolu moo indi jàmm ci réew mi moo tax ñi koy wax am jàmm ba tala wax naan sëriñ si ndigal du fi dox nag ndigal du fi dox waaye ndigal du fi jóge ndax ku la bëgg a xañ ndigal ku ne ma nga lay jox ndigal ku la bëgg a xañ ndigal ku ne ma nga lay jox ndigal kon nañu dajaloo ci essentiel roy maam ya muy waa kër Maam Mor Anta Sali roy Xaadimul Mustafa ci njàngale mi ngi fi bàyyi fonk ndono li kon roy itam suñu maam soxna Maymuna Mbàkke ci lii mu fi bàyyi tey nga xam ne kenn ku ne gis na ne waxtu wu ne mi ngi gën a naat kon sëñ Modou Mahfous dañ doon def introduction rek bëgg a jox sëñ Xaadim mu eggale xam naa dana dugg ci détails yi kon alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bokk yi fi teew yépp sëriñ Cheikh Bara ñu ngi sant sëñ Cheikh Anta sëriñ Moustapha Diatara sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Bara